xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Abass Fall di actuel maire Dakar ginnaaw ba Abdoul Mbow démb fësalee ay kàddu ci conférence de presse bi nga xam ne waa APR ñoom ñoo ko doon amal ci réewu Sénégal daal di songu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wax que ne kii di Ousmane Sonko ci terrain meeting bi mu daan amal daal di wax que ne képp ku fi waxati ne det kase amul dañ laa war a daal di tëj ci kaso bi moom moo taxaw temm daal di xamal Sénégalais yi que ne det kase amu fi te ne dara du ko ci daal di fekk ginnaaw nag ba Abdoul Mbow attaqué kii di Ousmane Sonko kii di Abass Fall daal dinay xamal Sénégalais yi que ne kookee di Abdoul Mbow du lenn lu dul akub xaj boo xam ne namm naa topp fépp maître-am bii di président Macky Sall. kii di Abass Fall ne en réalité kii di Abdoul Mbow dafa mel ni ñëpp ñu daal di bokk ci alliance pour la république di waa parti bii di APR ndax ne ñooñee actuellement dañoo daal di mel ni comme ay xaj yu réer yoo xam ne dañuy wër yax bi nga xam ne moom la leen seen maître bii di président Macky Sall sàndil ci mbedd mi nee nag lu sabab loolee du kenn ku dut jëmm kii di Ousmane Sonko di njiitalu parti bi di Pastef ne kookee moom mooy imposer rythme boo xam ne opposition bu daal di nekk ci réewu Sénégal àttanu ko ne li ni mel nag moom moo sabab ñooñee mel ni ñu jëfuru tënk seen lépp ci ay wax ne waa opposition bi nee nañ Ousmane Sonko populiste la waaye ne lan moo leen tee ñoom ñu daal di au peuple sénégalais bi comme nu ko kii di président Macky Sall lu defee woon ci terrain meeting bi ne lu leer ba am moom mooy que ne opposition bi dañoo daal di xam que ne benn sénégalais lijjantiwu leen topp leen te loolee moom moo sabab ñu tënku ci di wax di jéem a défendre héritage bu ñaaw bu catastrophique bi nga xam ne moom la président Macky Sall bàyyee waa réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.